jëre ngeen jëf ci seen ànd ak groupe Docteur TV. Amane Mbekte di ñëwaat si seen attaque santé. Tey nag ñuy waxtaanee ginnaaw bi nga xam ne waxtaanee nañ li nga xam ne mooy pyramide sanitaire bi, nga xam ne mooy ni nga xam ne moom lañ tëggee fii si Sénégal structure de santé bu nekk. Ñu commencé woon si li nga xam ne mooy case de santé, dem bi nga xam ne mooy hôpital niveau 3. Tey nag ñuy waxtaanee li nga xam ne mooy personnel médical bi, ndax personnel médical bi boo xoolee tamit ku nekk am na ay mandarga yoo xam ne moom lañ la war a mën a xàmmee. Mu commencé si ki nga xam ne technicien de surface la, mooy ki nga xam ne mooy nettoyer hôpital beeg yooyu, jëm ba si ki nga xam ne mooy médecin bi, ba si ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a gradé si biir hôpital bi. Ginnaaw loolu lañ koy commencé si médecin. Médecin mooy kan? Ndax ñaare dañuy gis ne hôpital képp ku fay dem rek fii si Sénégal lañ naan docteur la. Ñu bëgg a leeral lan mooy docteur ak lan mooy médecin, différence boobu. Bala ñuy commencé, docteur mooy képp koo xam ne jàng nga am bac, dem ba nga xam ne jàng nga lu mat juróom-benni at yoo xam ne dafay tegaloo, wala bu tegaloowu tamit classe yi nga xam ne moom ngay def dafay soppeeku, liñ naan première année ba 6e année wala 7e année ba si ñenn ñi sax 8e année. Bu boobaa lañ naan la am nga grade docteur. Kon docteur mën nañ koo gis si ki nga xam ne dafay jàng gestion muy wàllu commerce, wala wàllu bi nga xam ne mooy wàllu banque beeg yooyu yëpp. Boo fa demee am na koo xam ne docteur la fa. Boo demee aussi si avocat yi am na ñoo xam ne docteur lañu. Waaye si wàllu métier bi nga xam ne dañuy nekk muy médecin, dañuy gis ne ñoom lañu ëpp ñoo xam ne dañoo jàng niveau boobu. Moo tax ñu dem ba nga xam ne moo wu docteur dafa nekk loo xam ne léegi ci ñoom rek lañ koy utiliser. Waaye bu fekkee ne médecin nga, médecin mooy kan? Médecin mooy ki nga xam ne dafa jàng am bac. Bu fekkee ne bu njëkk nag bac D lañ daan wax. Ginnaaw bi nga amee bac, lay orienté faculté de médecine. Faculté de médecine yi nekk Sénégal nak léegi bari nañ, ndax lu mel ne Thiès am na ko, lu mel ne Dakar am na ko, lu mel ne Saint-Louis am na ko, lu mel ne Ziguinchor am na ko. Pharmacien bi ak médecin bi ñoom ñaar ñëpp ay docteur lañ. Waaye comme que dañuy waxtaan si wàllu médecin bi rek, xam naa pharmacien bi dañ koy écarté. Waaye lu mu néew ci wàllu médecin bi, di nga jàng am bac S ba pare, waaye di nga si toll juróom-ñetti at yoo xam ne lu mu néew di nga ko si toftal. Ginnaaw bi nga jàngee nag ba am lijaasa boobu, ñu naan ko docteur en médecine, nga xam ne da nga koy siiwal ñëpp xam ne yow am nga docteur. Ginnaaw ga nag da ngay am beneen titre boo xam ne moom moo jiitu, muy titre médecin. Kon médecin bi mën na bañ a nekk docteur, ndax ñun boo xoolee médecin boo demee ba valider sa 6e année rek dañu naan la yow médecin nga maintenant, ndax li nga xam ne moom la docteur bi war a mën a def si wàllum faj yow am nga ci xam-xam boo xam ne war nga koo mën a def. Kon ginnaaw nekk nga docteur en médecine, ñu lay ràññee ne la yow kat médecin nga. Médecin boobu bu ñëwee si hôpital bi tamit nan lañ ko mën a ràññee, nan lañ ko mën a xàmmee? Li si njëkk mooy colin gi nga xam ne moom lay sol, ndax comme blouse bii ma sol nga xam ne dafa nekk courte manche, nga xam ne loxo yi guddul, loolu médecin waru koo sol. Kon médecin bi blouse bi nga xam ne moom la war a sol mooy comme blouse bii ma sol, nga xam ne dafay dem guddaay bi, tey ginnaaw bi aussi dafay jot ba weesu eau mi. Médecin bi blouse boobu la war a sol, ndax malade bi nga xam ne wala ki nga xam ne dafa ñëw si hôpital bu ko gisee rek day xam ne kii mooy médecin bi. Waaye ginnaaw médecin boobu tamit am na ay spécialités yu fa nekk, mooy ku mel ne gynécologue bi, wala ku mel ne chirurgien bi, wala ku mel ne urologue bi. Waaye ñooñu tamit ni ñu leen mën a ràññelee mooy dañuy sol blouse bi nga xam ne mooy blouse bu weex bi nga xam ne loxo yi dafay gudd ba pare, waaye ci biir dañ fay teg beneen blouse boo xam ne moom lañ naan blouse chirurgical. Nga xam ne blouse chirurgical boobu si ça dépend ci couleur yi nga xam ne moom nga am, ndax am na si boo xam ne dafay bleu, am na si boo xam ne dafay vert, am na si boo xam ne dafay jaune. Loolu nag mooy wane ne kii médecin la ba pare, waaye dafa def étude spécialisée. Waaye kooku tamit dafa nekk docteur ba pare nekk médecin, jàng juróom-ñetti at teg si ñeenti at ba juróomi at. Kon ñu gis ne njàng nekk médecin wala njàng nekk spécialiste yombul. Waaye ginnaaw bi nga xam ne jóge nañ si médecin bi, dañuy ñëw si ki nga xam ne mooy infirmier. Infirmier tamit dafa bëri ay classe te wute. Waaye li nga xam ne moom moo si njëkk mooy li nga xam ne moom lañ naan infirmier diplômé d'état. Damay insister waat si muwu diplômé d'état, parce que léegi école formation yi nga xam ne dañuy former infirmier yi bari na. Waaye ñoom it des fois dañuy joxe ay diplôme. Waaye diplôme boobu tamit wute na, ndax am na diplôme boo xam ne état bi moom moo koy organiser chaque année ñu def ko. Ginnaaw bi nga amee diplôme boobu nag lañ lay considérer comme infirmier diplôme d'état. Infirmier boobu lan mooy rôle am? Rôle am mooy moom lañ doon wax ne moom mooy war a jiite li nga xam ne mooy poste de santé. Moom rek nag moo am sañ-sañu jiite poste de santé. Moom lañ naan ICP, infirmier chef de poste. Waaye ginnaaw infirmier boobu tamit bu fekkee ne jugee nga poste de santé ñëw fi nga xam ne mooy centre de santé wala hôpital, beneen rôle nga fay am, ndax foofu kat dootoo amati sañ-sañu consulté wala di xool xale yi wala mag ñi. Waaye bu boobaa da ngay am sañ-sañu jàppale ki nga xam ne mooy médecin bi ci wàllu liggéeyam, ci wàllu ñi nga xam ne dañ leen fay téye di leen def sampal ay perfusion wala yooyu, waaye tamit ci wàllu pansement yi nga xam ne dañ koy def. Kon infirmier d'état ñaari rôle yooyu la am, rôle bi nga xam ne am na ko si poste de santé bi ak rôle bi nga xam ne
amna ko ci centre de santé wala hôpital bi kon infirmier ginnaw médecin bi bimi solé blouse bi nga xamné long mask la infirmier bi blouse bu wex la wara sol bu and ak tubey waye mom court mask la wara nek manam loxo yi da fay gatt wurta nek blouse bo xamné aussi da fay ñew ba ci omi waye da fa wara gatt yam fi nga xamné fi lay takké ceinture bi comme ginnaw infirmier bob moy assister médecin bi ci centre de santé wala hôpital infirmier bobu aussi da fa bëgg ñukoy assister koku lañ nane assistant infirmier bobu aussi da fay jang am bac waye mom ñaari at la ci tek comme niko infirmier bi defé won comme niko médecin bi defé ba am docteuram assistant infirmier bi tamit nonu la wara def ba am diplôme waye tamit ci ginnaw assistant infirmier dañuy fekk hôpital ñeneen ñi nga xamné aussi dañuy sol blouse ta nekk fa li nga xamné mom lañ nane IC nga xamné agent communautaire lañ koy wax bu ñëk dañu xolone walu Sénégal walu fac wala ñi nga xamné moy formation infirmier dafa néwon légui nak ñu néwon kon commune bu nekk il faut que ñuy former ño xamné ñoy jappalé ñoñu ci liguey bi lolu mo andi won agent communautaire yoyu nga xamné ño xamné senum jang du sori waye dinañ mëna jappalé ki nga xamné moy infirmier bi ci poste bi diko defal yenn soins yi agent communautaire bobu ñukoy wax IC mom formation aju ci am jangam ndax jangam sax mëna baña sori amna ci ño xamné dinañ am li nga xamné moy BFM buñ paré dem def formation agent communautaire waye amna ci ño xamné aussi duñ am BFM mais dañuy dem def ben formation bo xamné soit Croix Rouge ñokay def ay secourisme wala yoy ci ginnaw lolu nak lañuy jema dem hôpital def fa ben stage bo xamné 6 mois la pour ñu man leena livrer ben attestation bo xamné day wone né yow mi kat ay senga waye attestation bobu man nañ ci taxaw xaar ndax du attestation bo xamné diplôme d'état lay nekk comme niko infirmier bi day amé comme niko médecin bi amé waye li nga xamné aussi war nañ ko gëna bayyi xel moy ñi nga xamné aussi ay stagiaire lañ ci biir hôpital bi stagiaire mom nan la wara solo stagiaire ni mu wara solo moy muy stagiaire infirmier bi wala stagiaire bi nga xam assistant infirmier ñom ñaar ya dañuy tak li nga xamne mom lañ nane tablier ak bonnet bonnet bobu ak tablier bobu moy permettre ñu xamne ki kat mom moy soit diplôme d'état bi wala doctorat en médecine bi kon dal lolu luñu leen andi lon ci walu li nga xamne moy seen attaque santé bëgg nit ñi gëna bayyi wat xel ci cholin gi nga xamne mom lañuy solo ci biir hôpital yi état bi tamit war na sé def ay djégo pour képp ko xamne yaangi ci biir hôpital bi ñu man la identifier ndax amna ci lu bari lo xamne mi ngi xew ci biir hôpital bi ta médecin ba yeguko infirmier ba nga xamne sax diplôme d'état la yeguko kon lolu japp na ñi nga xamne ñoo jité hôpitaux yi muy directeur d'hôpitaux yi ñi nga xamne aussi moy jité centre de santé muy médecin de district yi ak ñi nga xamne ñom ñoy nek ci niveau central muy ministère de la santé dañ leen ñaax di leen ñaax ñu gëna bayyi wat xel ci identification personnelle bi nga xamné ñoy liggéey ci walu hôpital kon ñi ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne Docteur TV te bo leen abonné aussi bu leen faté cliquer ci cloche bi nga xamné moy permettre sa buñ duggalé vidéo ngeen man ko gis kon di leen jox nit ndaje ci seen benen attaque santé inshallah jërëjëf.